asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi dellusiwaat nañu ci jataay bi nu baaxoo ànd ak yéen ci naafilay weeru koor di ko jële ci téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke bi mu tuddee qurratul ayn fi tamyiizi ba'di faraa'idil ayn. nu toll ci guddik fukkeel ak benn. Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu dafa wax ne guddik fukkeel ga ak benn ku ci julli ñeenti rakkaa bu ci ne faatiha ak inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwallaahu ahad lu ci ne juróom-ñaari yoon. guddik fukkeel ga ak benn ku ci julli ñeenti rakkaa bu ci ne faatiha ak inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallaahu lu ci ne juróom-ñaari yoon. bu sëlmalee mu wax laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim juróom-ñaar fukki yoon. julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama juróom-ñaar fukki yoon. bu sëlmalee mu wax laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim juróom-ñaar fukki yoon. julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama juróom-ñaar fukki yoon. dees na ko jéggal bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj te laaya ju ci ne dees na ko ci bindal tuyaabay jaamu yàlla ak am at. dana mel ni it ku goreel junniy jaam, saraxe junniy diinaar, reggal junni ñu xiif, woddu junni ñu rafle, te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul yàlla, moo xam lu wow la walla lu tooy. te dees na ko musal ci balaa yi ak fitna akub xiif akuk ràgg ak saddum jinne, te dees na ko musal ci mettitu dee, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.